alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbooloo mépp di leen ziyaara di leen ndokkeel. nuyoo bi nu ciy jiital sun kilifa gu baax gi toog muy cheikh Mouhamadul Mamoun bu cheikh Mouhamadul Fadal di nuyu mbooleem mbokk yi mu fi nekkal muy sëriñ Bousso bi ak i rakkam ak i doomam di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi. kon waxtaan wi nu amoon yéene tërale ko ci ñeenti tomb ginnaaw muxaddima bi ak mottuli. ñuy waxtaan ci himma muy itte. kon tomb bu njëkk bi li ñu ci jàngale bu soobee yàlla mooy leeral lan mooy itte. tomb ñaareel bi ñu di ci jàngale lan moo xàjjale diggante itte ju kawe ak guddi mébét ak i mébét. tomb ñetteel bi danañ ci leeral incha allahu lan mooy sabab nit ki mën a am itte. tomb ñeenteel bi dinañ ci indi ay échantillon ci borom itte yu kawe yi fi jaaroon. ñeenti tomb yooyu incha allahu ginnaaw muxaddima bi ci la ñu bëgg a teg waxtaan wi. muy guddi goo xam ni dañ koo jagleel xasida Sëriñ Tuubaa. waaye jëkk ñuy xuus ci waxtaan wi dañuy wax ni diine xam-xamu diine ñaari xaaj la ñetti xaaj la waaye ñett yi dañuy fab benn bi dugal ko ci benn bi muy ñaari xaaj la. benn bi day xaaj bu ñu war a gëm bu ñaareel bi lu ñu war a jëf la pour firndeel ngëm gi. moo tax ma ni bu dee ñetti xaaj la ñaar yi muy lislaam ak lihsaan dañuy ànd tënku ci benn bi te mooy gëm la ak jëf. pas-pas ak jëf juy firndeel li nga fas. yàlla nag tabaraka wa taala dafa warlu digganteem ak i jaamam bépp jaam boo xam ne gëm na yàlla te ngëm gi dëggu ci moom mu firndeel ko kem kàttanam ci ay jëf sun boroom dana ko defal teraanga fokk mu may ko karaam ci àdduna ak ci àllaaxira. kon bépp jullit bu gëm yàlla di jéem dara ci ngëm ga rek sunu borom dana la defal teraanga. moo xam nag xam nga teraanga ji yow teraanga ji la yàlla defal ndax xam nga ko wala xamoo ko. teraanga joo xam ni day dolli ku ci kaw teraanga jëm telloon doomu aadama benn nga xam ko mbaa nga ñàkk koo xam. nit ñi mën nañu koo xam mën nañu koo ñàkk xam waaye teraanga ji moom saa bu nit ki gëmee yàlla rek te ciy jéem dara rek dana ko teral. mu mel ni nag teraanga yooyu sunu borom teral doomu aadama bi di ko teral ab jaamam bi ko gëm di ci jéem dara day wuute. ndax nit yàlla yu mag yem ak ñoom seeni karaama day xaw a nuru mujizaati yonent yi. Sëriñ Tuubaa julli gu mu julli ci biir géej gaal gi di daw mu yëkkati dar bi teg ko ci ndox mi taxaw ci te gaal gi rëwut dar bi benn yoon muy def saa bu sujootee bu siggee jëbi taq suuf loolu karaama la. Sëriñ Tuubaa tàggat gu ko suñu borom tàggatal jaww ji monde bi lépp wuy si ko
nit ñi wommatu jëm si ci moom ci façon boo xam ni kenn mësa gis lu ni mel. loolu karaama la teraanga la naka noonu tàggat gu ko suñu borom tàggatal alal ak ni mu jafee ak ni nit ñi bëggee alal ci seeni xol mu tàggatal ko Serigne Touba ba ñuy doñ yi di fa alal di ko indil mel ni ay xorandoom ci waxtu yépp muy wërsëg wu suñu borom def te du ko rekki ba mukk ci àdduna loolu teraanga la dafa wax ne wërsëg wi suñu borom moo ma defal wërsëg woo xam ni moo ma ko defal mu jógee fa moom te du ko rekki ba mukk mooy rasaxani min indihi bila salab yàlla wërsëgal wërsëg bu bàyyi ko fa moom te du ko rekki ba mukk loolu ci karaamaat yi da bokk. waaye jinne yi gëm diine jinne yi nga xam ne ay jullit lañ ci jamono teeg moom yët dañoo aju ci moom loolu ci teraanga yi ko suñu borom ter la bokk. mu wax ni biyata taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu jinne yi jébbalu ci sama jinne jamono ci man mii la ñu aju loolu ba tey ci teraanga yi suñu borom teral Sëriñ Tuubaa la bokk. ma wax nag teraanga yooyu ma tudd yépp nag ak ay téeméeri teraanga yu am yu ko yàlla defal taxut moom mu jàppe ko teraanga ba mu reconnaître muy teraanga moom benn muy mbindum loxoom mi karaamati xattu yeddi kon karaama yi bari na lool waaye benn bii la ci cité ni mooy sama karaamati xattu yeddi wali jazab a'zamahu rabbi bi xattin fan jasab delluwaat ni karaamati xattu yeddi fii xidmatil muayyadi sama karaama mooy sama mbindum loxo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu rek doy na teraanga yu suñu borom teral mbindum Serigne Touba jar na it kon luñ ko jox ci gëdd rek yeyoo na ko te jar na luñ ko jox ci gëdd it ñu yokk moom mbindum Serigne muy mbindum Serigne bi suñu borom def ci tarbiya doomu aadama def ko ci defar wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin sama mbind mi na nga ci yar képp ku ko yër te yàlla tax li wa ci rabbi waaye nag defaru gi ñuy wax gi sëñ bi wax mu nekk ci biir xasida yi nag tekkiwut di wax njaaxum yoo xam ni adduna dala ciy jam mbaa mu jam ci sa tariixa mbaa mu jam ci jëmmi sëñ bi defaru gi sëñ bi wax du googu defaru gi muy wax tam nekk ci biir xasida yi mooy façon defar gi nga xam ni moom la sëriñ Fallu doon wax ni suñ bàyyi Ceerno daf noo yar daf noo jàngal ba ñu ne ar mu yar nu ba ñu ni nër mu yeenu ba nu ni jar façon defar googu la sëñ bi def ci biir xasida yi mu di ko defar ab tali waaye di fekk nit àggul foofu sax lam ko war a jariñ jëriñe ko ba tey des na yëmut foofu waaye dafa wax ni képp ku texe boo gisee sama xasida yii te gisee ko pas-pas lañ cay góobe suñu borom dana la ko jox kullu saidin qad raa xasaidi bi li'tiqaadi waaye gis ko nag ànd ci pas-pas faasa bil xasaid kon lañ cay góobee dina ko am moom ci jëmi bopp moom Sëriñ Tuubaa mu waxal boppam ni lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko te xel daf koy nangu lépp lu ma wax dëgg lay doon te boo nee teg jëfandikoo sa xel daf koy nangu loolu mooy lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula lépp lu may wax rek dëgg lay doon te xel daf koy nangu moom nag moo wax ni képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira dénk naa la nga sax ci di jàng xasida yi ma def ginnaaw atum baksasi muy gànnaar ji ceyeen ji def njareem dafa wax ne moo gën lu dul alxuraan ak hadis loolu sëriñ bee ko waxal boppam
loolu kon mooy li ma bëggoon rek ñu jiital ko mu jëm ci xasida yi ndax ginnaaw guddi xasida yi la moo ko moom te kër gooy dugg ne da nga war a jaar ci buntu ba moo taxoon ma def ci laltaay bu ndaw noonu ci lu jëm ci xasida yi waaye sunu borom dañuy digal ni na ngeen di dimbale yàlla in tansurullaha yansurkum bu ngeen dimbalee seen borom dana leen dimbale mu mel ni kon laaj na am njàng ndax yàlla tëliwut ana nuñ koy dimbalee ndimbalu ko sunu borom di dimbale doomu aadama moom leer na nit ñi xam nañ waaye liñ xamut lu muy tekki nag mooy nan la nit di dimbalee yàlla borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari ñii nee nañ mooy dimbale diine ñii ni mooy dimbale sa mbokki jullit ñii ni mooy dimbale yonente bi ci abooteem sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daf ko firi woon firi mu yéeme ndax dafa waxoon ni in tansurullah yansurkum li muy tekki mooy sàkkal yàlla aw lay sàkkal yàlla aw lay mu mel ni kon wax jooju sàkkal yàlla aw lay waxtaan wi ñuy bëgg a wax tey foofii rek li jëm am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammadul Xasaali dafa wax ni sàggan gu ëpp ak xalaat bu gàtt akuk tayel ak nelaw yu bari ak toog loxo yi neen mënta ànd ak ndimbalu yàlla di wàcc ndimbalu yàlla buy wàccee mënta wàcc ci kaw yooyu moo tax tey ñu tànn tomb bu am solo ci dundub nit ku mën a doon tomb bu am solo ci dundub société bu mu mën a doon muy itte am itte ndax dogali yàlla yi da ci am dogal yoo xam ni yoon doomu aadama nekku ci yàlla moo koy dogal ca nam ko neex lu mel ni nit ki sa guddaayu doomu aadama bi mbaa ab gàttaayam mbaa ab rafetaayam mbaa ab ñaawaay mbaa fa nga dëkk ci dëkk bi nga dëkk ak fa nga bokk askan wa ngay bokk loolu sa yoon nekku ci dangaa judd rek gis sa bopp ci noonu waaye nag dafa am ci dogali yàlla yi yoo xam nag fokk da koy teg ci sabab tànkub doomu aadama bi dafay jaar ba jàll suñu borom teg ca ab dogal kon dogali yàlla yi am na ci yoo xam ni suñu borom daf koy dogal te yoonu nit nekku ci am yoo xam nag bala ma ko dogal day xaar ba nit ki bëgg ko sabab ko mu dool koo teg ci kaw bëgg googu ak sabab googu pour dogal ko loolu nag mooy lu mel ni lu aju ci yi nit di coobare di ko def moom am commerce wala ngay bay wala ngay sàmm wala ngay napp wala ngay jàng lu mën a doon ci yooyu rek nu sa itte toll ca yooyu rek noonu la résultat bi toll bu sa itte manqué résultat bi manqué da cee am yoo xamante ni sunu borom daf koy dogal ci kaw nu ci nit ki amee itte rek mën naa taxawee noonu waaye nu ci nit ki ñàkk itte mën naa ñàkk noonu moo tax tomb bu am solo la ndax dama seetlu ni daanaka africain yi lu leen dal boo ko nattalee ak ñii nga xamante ñoo lañ bokk àddina bi nañuy sonne da nga gis ni kon ci kaw itte la tegu ak bu ñàkk itte ñi dañoo am itte ci lépp ñi ñàkk itte ci lépp moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee itte jooju la doon jàngale moo ko taxoon a jóg itte nag gis nañ ko ci lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa ñi kawe ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay melal ci itte ju kawe di wax ni kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaati saxaaba yi lay tagg ak kilifa yi tasawuf yu mag yi di wax ni kenn ku ne ci ñoom day am na itte ju kawe joo xam ne ci lay yéege jëm ci suñu borom Isaa it muy melal boppam ci itte ju suufe ci ni ko nit yàlla yëpp defe ak torox la ci jublu di wax ni fu ma toll damay nelaw
sama bët day nelaw sama xol di nelaw te samay itte it jugut jëm ci mbir yu kawe loolu daf ko wax ala sabili tawaadu tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati Cheikh Mahamadou Amin Diop Dagana di nettali moom itam ci Irwaa Nadim di wax ni kenn ci kilifa yee ko nettali ku ko doy ne ko sëriñ bi ci boppam moo ko xamal ni ko yonente bi moo waxanteeg man ni ma na nga yar sa taalibe yi ci itte te bu leen yar ci am njàng na nga leen yar ci itte te bu leen yar ci am njàng na nga seet kenn ku ne ci ñoom la yàlla ci moom nga yare ko ko wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi loolu sëriñ Mat Lamin moo ko nettali ba tey naka noonu it alquran yàlla di ci digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga muñ ni boroom dogu yi muy ulul azmi mina rusul boroom xam-xam dañuy wax ni ñooy boroom itte yu kawe muñ gu toll ni gañ muñoon na nga ko muñ di ko digal suñu boroom di ŋàññi lool ñi ñàkk itte ba lu ñuy def rek feeñal ko ci wala yaatuuna salaata illa wahum kasala mu ni ba ci bu ñuy julli ji sax ak taayal la ñuy demee wala yunfiquuna illa wahum kaarihuuna bu ñuy dépassé na it ci ak force ci ñàkk sañ a bañ lañ koy def waaye duñ ko jox itte baat yooyu yëpp nag dafa waral rek day laaj ci nun ko ñu gëstu itte mooy lan dëgg-dëgg lan mooy itte ji tax yàlla wax itte ji Sëñ Tuubaa doon wax itte ji nga xam ne moom la ko yonent bi waxante moom ni ko na ci yar ay ñoño itte jooju mooy lan itte boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bari Ibnul Qayyim day wax ni itte day moo daan doon njëlbeenuk iraada ak nameer ak murit ak taalibe bi guy doog a tàmbali itte woo bi ngay itte woo dara loolu la ñuy tudde himma daal ni waaye nag dañoo mujj jagleel ko dayob iraada bu ñu demee ba li nga doon bëgg nga dem ba ca njobaxtan la bu mënatu ca dolli benn centimètre lu ci dolli ko rek loolu mooy itte mu mel ni kon sëriñ bi firi na ko ndax bi mu waxee ni suñu borom daf maa yàlla yonent bi daf maa digal ni ma yaral sa taalibe bi ci itte te bañ leen yar ci am njàng dafa doxee ñoom ci sóobu tàmbali dox mu mel ni kon itte li muy tekki dëgg-dëgg mooy la ngay bëgg nga sóobu di def lu la ko may loolu la ñuy tudde itte sëriñ Saliou daan ko firi bu leer ci yoonu murid di wax ne yoonu murid di yoonu ñëw leen nu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw yoonu ñëw leen nu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw muy tekki rek kon sóobu di dox itte bu ñu ko waxee mooy nga sóobu ci li nga bëgg mu taxaw nga fas yéene mu taxaw jox ko nag la mu laaj mu mel ni itte ñaar la am na itte ju kawe ak ju suufe itte day kawe day suufe itte ju kawe mooy lan mooy lu mu mën a doon nga tànn la ci gën a kawe gën ci misaal bu ñu ko doon misaal rek ci mbirum àdduna dañuy wax ni boo jógee di jàng bul bëgg benn diplôme bu dul ba ci gën a kawe muy doctorat boo jógee di dugg ci politique bul bëgg lu dul doon président lu mën a doon daal nga seet la ci kawe la ci gën a kawe nga bëgg ko loolu moom la ñu tuddee itte ju kawe itte ju kawe mooy yu suuf yu ndondowaan yëpp nii nga rëcc ko jàll seet ba ci gën a kawe nga bëgg ko loolu la ñu tuddee itte ju kawe kon ki rëy itte dëgg day tànn yi gën di moytu yi yées am na ku ñuy wax ar-Raghib al-Asbahani day wax ni borom itte ju kawe mooy ki nga xam ni du yam rek ci ittey mala nag mooy lekk ak naan ak nelaw akub jaxaso jamono bu ne damay wax ni nit itteem war naa weesu fexe ba defar kër fexe ba amul dund teg fa njabootam di leen sàmm loolu nit itteem war naa weesu ko ndax li fekk weesu woo ko rek weesoo goo picc yi nga gis ni picc ndax picc yi danañ fexe ba tàgg-tàgg mu baax teg fa seen njaboot di wut ab dund di ko jox nit dañoo bëgg itteem weesu ittey mala am na benn woykat bi ñuy wax Mutanabbi dafa wax ne iza ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujum saa bu jógee di sàkku tedd nga fexeel ba la gën a kawe biddiw ya daal bul taxaw mukk te àggoo ca biddiw ya bu fekkee da ngaa jóg ngir sàkku tedd nga di wax it ni
fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim ndax deekat boo xasee ba ñëw nga doon sàkku lu ñàkk solo dee ca ak ngay sàkku lu gën a rëy dee ca ñoo tolloo caf ka genn xanaa loolu moom la wala fi wax ni kon booy dee ci àll na la gay ndere kon jullit bu kawe it dëgg nag ñetti mbir da koy boole ci ab doxam jullit bu itam kawe ñetti mbir da koy boole ci ab doxam muy day xër lool ci lu ko amal njariñ waaye dimbandikoo suñ borom ak ñàkk a découragé ñàkk a tayal te loolu la yonente bi digle yonente bi dafa digle ni na ngay xër ci lu lay jariñ tey dimbandikoo yàlla te bañ a découragé bañ a tayal moo tax nit bu amee it dëgg lum lijjanti kuwut day jóg jaajuwaat bu ko lijjanti kuwut mu jóg jaajuwaat bu ko doon def ñeent téeméer yoon sax bu mu tax mu taayal bul bàyyi waaye nag dafa amu yoon ba tey ndax yoon wi nga jaar échec boo doon jaar téeméer yoon day échec li ñuy bëgg mooy boo jaaree mu échec nga wàcc ko tuuti jaar ci benn yoon boo échec nga wàcc ko tuuti jaar ci benn yoon waaye yoon wi nga jaar échec foo toujours rek la fi nekkoon moo fi nekk waaye nag booy sàkk bul découragé saa bu essayé jógal jaar weneen yoon boo essayé nga jógal weneen yoon ba mu mat téeméer yoon bul découragé dana ma lijjanti ko yonte bi loolu la digle kon itte ju kawe laaj na farlu ak jom farlu nag li muy tekki mooy lépp lum laaj cib coono nga nangu ko jox jom it li muy tekki mooy lum laaj ci ak muñ nga nangu ko nit ki fokk mu am itte ju kawe waaye itte ju kawe laaj na farlu mooy lum laaj ci coono nga nangu ko sonn jom it li muy tekki mooy lu metti metti rek nga muñ ko pour am li nga bëgg kon itte ju kawe toujours rek ñi mas a jàll ñëpp ci lañu jaar pour jàll ñi mas taxawal dara ci kaw suuf ñëpp ci lañu jaar pour taxawal liñ taxawal borom itte ju kawe nag toujours day fekk mbooloo muy nelaw mu yee leen nit mooy am itte fekk mbooloo muy nelaw mu leen pëgg-pëgg ñu daal ni ñokket nit bu itteem kawe dëgg-dëgg day taxaw taxawaayu mbooloo comme ni suñu borom waxee ni inna ibrahima kaana ummatan ibrahima umma la ko waral mooy itte ju kawe moom la waykat ba wax ni wa qiila rubba rajulin ka alfi am na kenn nit ku mel ni junni nit wa rubba alfin qiimatan ka uffi waaye junni nit ñu doon zéro yi day am ñoo xam liñ taxawal dara kon loolu mooy tomb bi doon leeral lu aju ci itte tomb ñaareel bi nag liñ ci bëgg leeral mooy lan mooy xaajal diggante itte ju kawe ak guddi mébét ku ne xam ne ahlu tasawuf dañuy tagg itte ju kawe waaye niñ tagg itte ju kawe noonu lañ ŋàññe gudd ay mébét di ŋàññi itte ju suufe waaye noonu lañ tagge it taqsirul amal te mooy gàttal say mébét kon lan mooy xaajal diggante itte ju kawe ak ay mébét itte ju kawe luñ tagg la mébét yu gudd dañ ko ŋàññ lan moo leen di xaajale may wax ni borom xam dañuy wax ni saa buñ ne mébét mooy li jëm ci àdduna yi kese saa bu yemee ci àdduna rek mébét lay tekki moo tax toujours dañuy boole guddi mébét ak xër ci àdduna noonu la ko yonent bi sanson boole ci benn hadis yonent bi dafa wax ni ñeent ak texee di la ci nit ki mooy bët bu fendi boo xamante ne du toq ak rankoñ du ci toq ak xol bu wow ba du yërëm ba am benn yërmaan du ci bàyyi ko ak xër ci àdduna ak guddal say mébét mu ne yee ñeent yooyu ak texee di lay andil nit ki texee di te mooy coono bu téppal àdduna nag day aw yoon wu ñuy jaar di jàll fañ jëm mooy alaaxira ab jullit nag dañuy bëgg am ngërëm lépp mooy na gëm ni àdduna gii dafay romb yi jàll waaye fële la jëm loolu lañ bëgg ab jullit di dox ci gëm ni àdduna ab jaarukaay bi muy jaar waaye ma nga jëm ca kër gële muy alaaxira loolu mooy
mooy ngir miñ bëgg jullit di ci dox. la ca des mooy mu xam yëpp ni ëllëg moo gën tey téeméer yoon moo gën foofu. bu ko defee nag ci kaw xam googu day doxee ci àdduna ni kuy dox ci aw yoon da nga ko godrongé waaye loo ko defar rek bëgg yoon wi mën a tax ba nga àgg fa nga jëm moo tax nga di ko defar waaye jubluwoo di fi tëdd di nelaw. aw yoon kenn du ko defar ngir tëdd fay nelaw. àdduna ku koy defar da nga koy defar ngir mën fee jaar pour jàll pour godron waaye jubluwoo pour toog fi loolu lañ bëgg ci ab jullit. kon di jëf ngir àdduna lu toll ni li nga fi sax ëllëg nga jëf ci lu toll ni la nga fay sax ni ko Sëñ Tuubaa digle wax man li oxra qadra ma tabqa gada fiha na nga jëf ngir ëllëg kem la ngay sax ëllëg. waaye nag mu des lan mooy jëfi àdduna ak lan mooy jëfi àllaaxira ndax buñ jógee ni àdduna man ni damay commerce ñu ne kon day wut àdduna damay sàmm dañuy wut àdduna ab maçon laa day wut àdduna damaa jàng métier sàngam damay wut àdduna ndax kon métier yooyu yëpp loo ci jàng rek àdduna ko tax a jóg. buñ nee àllaaxira yi ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli mbaa ngay woor mbaa natt asaka mbaa ngay jàng alxuraan mbaa ngay sikar mbaa ngay jàng xasi ndax lee mooy jëfe àllaaxira lii di jëfe àdduna ndax noonu demee wala ëpp na lool. mu mel ni ñu bari ci nit ñi nag boo nee jaamu yàlla dañuy jàpp ni kon dañoo war a bàyyi lañ doon def lépp dem jëli dollu xasida ba mbaa ñu jëli jukkib alxuraan ba mbaa ñu jëli kurus ga tàmbali wér mbaa ñu kàbbar di jëli loolu rek dañuy jàpp jaamu yàlla. te fekk ne adduna ak alaxira ba doo xam ne dañuy wax ni adduna ak alaxira du ñaari yoon amul yenn yoon woo xam moo lay jëmale ci alaxira wi yoon jëmale ci adduna même yoon wi la. mi ngi mel ni nga jëm Ndakaaru kii jëm Thiès kii jëm Ndula jóge Touba fii ngay jëkk a jot muy adduna fee nga jëm ci sori sax mooy alaxira wenn yoon wi la. te loolu li ko firndeel mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saan jóg di jihaad ay ngànnaay lay wut def plan na mu koy defee na la ko yëfar yi def te yoon wi alaxira la jëm waaye jëm adduna mais ñu bokk même yoon wenn yoon wi la adduna ak alaxira du ñaari yoon wenn yoon wi la pas-pas bi nag mooy wute te noonu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan defee boo xoolee mag ñi Sëriñ Tuubaa yar doxee loolu lañu daan dox ci misaal Sëriñ Saliou jënd 2 téeméeri tracteur ak nangam pour bay tubaab bii doon wut àddina bu doon jënd 2 téeméeri tracteur ak nangam bu doon jënd bu bëggoon a bay loolu lay jënd waaye nag jëm yéene ji mooy wóote boo jëmee ci àdduna mbaa nga jëm ci àllaaxira yéene ji képp mooy wóote yéene ji ndax bu fekkee da ngeen di xare coono ba may sonn pour gagner moom la yéefar bi sonn pour gagner man ma jëm ci yàlla kay jëm ci àdduna waaye liy wax ji mooy àdduna ak àllaaxira du ñaari yoon du ñett du ñeent wenn yoon wi la ciy xàjjale nit ak nit nag mooy yéene ji moo tax Sëriñ Tuubaa daal wax ni yéefar bii sujjóotal xërëm bi ak kii sujjóot ngir yàlla yéene képp moo leen xàjjale waaye jëf ji moom benn. kon jullit dañuy bëgg mu yaatal ay yëngutoom domaine yépp da ci yëngutu bu dee bayal bu dee commerce na nga commerce bu dee farlu ci xam-xamu scientifique yi xam-xamu technologie na nga ci farlu sa kem kattan comme na ci yëfar bi farloo mbaa nga raw ko te yéene ci liggéeyal diin moo tax am na ku ñuy wax Fatxalaa Guulan ku yéeme Turki gi la nekk mi ngi dund ba léegi benn taalibeem boo xam ni dafa ñëw di ko woon kër gu gaa baax gum tabax mu ne ko nag kër gi baax na waaye boo ko joxoon yàlla moo gën mu ne ko ni ma koy joxe yàlla mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay doomi julli di ci jàng ba mu ko defee jàngukaay doomi julli di ci jàng jànguñu fa alxuraan jànguñu fa hadis technologie bi dañu fay jàng waaye dafa xam niñ ko ittewoo ni ko julli di ittewoo mu jëng jëmale ay yëngutoom ci côté boobu jëmale ay yëngutoom ci ni julli di ittewoo technologie bi ittewoo nañu xam-xam médecine ittewoo nañu nangam imaam Xasali jàmbat ne ko ba tey imaam Xasali daan wax ni di sonn ci bànqaas yi fiq yoo xam ni ay werante képp lay indi te réewum jullit moo dem lu ci ëpp ña fay faj mbaa ñu yor fa wàllug
xam-xam yi ñuy ittewoo lu ci ëpp ay yéefar la ñu doon jullit yi bu ñu bàyyi woon xel diine te gën koo dégg dëgg-dëgg ñu gën a yëngutu ci xam-xamu technologie boobu te liggéeyal ci yàlla moo gën ñuy yëngutu ci xam-xamu fiq boo xam ne ay banqaas la yoo xamante ni werante képp lu indi ak i bañante ak xuloo ak xeex loolu lépp nag ak dégg dina lay teg ci ni yéene mooy xàjjale diggante jullit bi ak yéefar itte moom la ñuy rawante yàlla dafa am lu mu bëgg ci nit ki muy itte aku farlu ku ko am rek yow la yàlla faral bu ko jullit bi amee yàlla faral na ko bu doonee ab jullit te amu ko it kee amuk farlu ak itte moom la yàlla faral ba ba ñuy dem ci kanam yàlla nag yàlla xool ba xam lu ci ku nekkoon ci lu leer moo tax jullit bi ak yéefar bi ci seenu sàkku mbirum àdduna dox ci yoonu àdduna laa jub di wax ni xaajale gi mooy yéene ci la ca desit mooy la ñuy wutewaat nag mooy jullit bi jóg di wut àdduna te li muy ci àdduna mu jublu ko jaamu yàlla dana wuute lool ak yéefar bi ni mu koy wute ndax jullit bi yéefar bi mën naa mel ni kuy taxan guddi rek taxan guddi nag mooy mën ngaa jël ak mat mën ngaa jël ab gattax mën ngaa for sax ba far jaan waaye jullit bi nag bu jógee di yëngutu ci àdduna ngir jaamoo ko yàlla day bàyyi xel ne yàlla ëllëg bala mu laa laaj foo dugal alal ji da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi nga xam ne da nga bàyyi xel fi nga ko jëlee ba mu leer nga dul ko dugal fa leer comme yonent bi dafa wax ni nit ki ëllëg bala ndëggoo ma toxu danañ ko laaj ñeenti mbir sag ndaw ci loo ko jeexal liñ la xamaloon am loo ci def alal ji nga amoon foo ko jëlee ak foo ko dugal ma ne jullit bi mën naa yëngutu ci mel ni ku yëngutu ci àdduna waaye bu fekkee yàlla jubla wut du mel ni ab yéefar di taxan guddi rek lu mu gis rek jël ko déedéet fokk mu bàyyi xel lool jullit bi dana wute ak yéefar bi ci yéefar bi di dajale alal ji di ko aar di ci sonn ba faatu ay ndonoom doon na ko duñ ko ci sant duñ ko ci gërëm te du ci am payu yàlla jullit bi lum sonn ci dajale alal mën naa sonn ay at ngir dajale alal mën ko financé ci genn ngoon mbaa genn bëccëg ngir jëm yàlla kon kooku différence bi tey dina feeñ foofu dina feeñ ci diggante jullit bi ak yéefar ci ni kii li muy dajale da koy dajale di ci sonn di ko aar di ko fi wàcc te bu ko fi wàccee ñu doon ko duñ ko sant duñ ko gërëm jullit bi moom da koy dajale te lu mu bari bari mën naa xëy financé ko ngir jëm yàlla mbaa mu gont financé ko différence bi tey day nekk ci pas-pas yooyu moo tax jullit bi bu fekkee ne day yëngutu ci mel ni kuy wut àdduna dajale ay alal di ci sonn di liggéey yu kawe di ci sonn waaye bu fekkee ne am na pas-pasu liggéeyal ci yàlla rek kenn du ko tuddee ak xër ci àdduna waaye itte ju kawe lañ koy tudde itte ju kawe moo dañuy bëgg nit ki kaweel itteem ci fànn yëpp ba noppi nag delloo lépp ci yàlla li ñu jubloo daal mooy nit ki bu fekkee yoon wi lay may am koom mbaa mu lay may pouvoir ci àdduna mbaa mu lay may doole yoon woowu bu fekkee wàccul yoonu yàlla noo ci sonni rek day dugg ci biir cadre du jaamu yàlla bu fekkee nag yoon wi lay may àdduna mbaa mu lay may pouvoir bi dafa dàqonteeg li yàlla bëgg nag kon jullit bi des doon ak faqiir di ñàkk di sonn moo gën ci moom muy dajale loo xam ni da koy indil daan yàlla ëllëg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jullit bi am doole moo gën te moo gënal yàlla ki néew doole daan ñoom ñëpp nag ñu baax lañ ñoom ñëpp baax waaye nag alxuraan dafa wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa mooy lu ngeen man ci doole rek nañ ko lijjanti pour waajale ko seen diggante ak yéefar yi léegi nag alal doole la pouvoir doole la xam-xam doole la moo tax yooyu benn jullit waru ko bàyyi di ko bàyyi ci loxo yéefar yi rek waaye nag itte ju kawe dëgg nag boroom itte ju kawe dëgg nag dara du ko doy lu dul àgg ci yàlla moom la Ibnul Xayyim wax ni itte bu kawee day aju ci yàlla te bu ajoo ci yàlla nit ki dëggu sellal diggante ak boroomam du mënatee def ndànk du mënatee muñ waaye diir bu gàtt yi nag la mu bëggoon dana ko am diir bu gàtt bu fekkee dara gàllankoor mu wax ni ñi gën a kawe itte ci adduna bi daal mooy ñi nga xam ni seen bànneex dafa aju ci ak xam yàlla ci maarif ma wax nag ni loolu kon danañ ci xamee itte Sëriñ Tuubaa ju kawe
ndax moom dafa wax ni musuma dañ dir bu ma xelloo di sàkku ak xam yàlla walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla xaaliba musuma dañ di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya may wëreelu nag diggante borom xam-xam yi ak nit yàlla yi bi niyati wa amali wa xawli ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax itte ju kaw jooju nag ci la yaroon magi murid yëpp ci la yar ay njabooti bopp mi doomi bopp mi murid bu ne sax mu digal la nga aj sa itte ci yàlla muy ngërëmul yàlla isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman ab murid du bëgg lu dul ngërëmul yàlla abada nam leen ci yarawoon moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am li tax yàlla yombul ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomos ngërëm dalay woon mayam yépp te yër sa xol mooyul dëgg muy gis ci sa xol mbañam ku bootoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul yàlla baaxul ndaxam lu dul yàlla yàlla ku gën dëgg yow wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am karaamaaki xar baax ak xam-xam ak alal dog na mbooloo mu fonkoon a dem ña daan naaw akay dox di wax ci di wax looy garab ku cay seeroo boppam mbiram farfeyam di dox ci ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm lay may ngërëm muñ lawet aw ndigal di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm balaa yàlla mee dénk jaamam bi lëf dafay génne duniyaa bu wér ci xolam ku duniyaa ba nuy dellu xolam amee ful béréb kañ bu aw yow dem ci itte ju kawe mu ne xarit dëgg yow bul defuk tëddkat ndegam bëgg ngaa def nituk tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga bàyyil faw biddanti te yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelawkat ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga nelaw lekk wax néewaleel yett yii te boo néewalee yett yii këtt nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba for ndomba ga defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du loolu neefaa ko yow yegg nga tomb ñetteel bi kon mooy lan mooy sabab itte ju kawe lan mooy tax nit ki mën a am itte ju kawe la ci jëkk mooy xam ndax nit ci tabiaam da dul mën a bëgg lu mu xamut nit ki mënta bëgg lu mu xamut fokk xam mooy tax itte kawe moo tax yàlla bi muy digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digal ni ko na nga ñaan sunu boroom mu dolli la ak xam wa qul rabbi sidni ilman waaye bokk na ci li sabab itte ju kawe it jàng alquran ak di ko setantal xam ña fi jaaroon lañ daj ba am lañ am ak ñàkkoon itte la leen xañ lañ ñàkk la leen ko xañ setantal googu dina tax itte yi nit ki kawe waaye bokk na ci liy dolli itte it jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam fam jaar ak cooneyam ci sonn ak lañ daj ñoom loolu bokk na ci liy kawe di itte yi nit ki naka noonu bokk na ci liy dolli itte yi nit ki muy jàng doxi jaar-jaar yi nit ñu rëy ñi fi jaaroon ba jàll te rëy muy jaar nga seeni jaar-jaar di xam fañ jaaroon loolu bokk na ci liy taw itte ju ko Ibnu Xayyim day wax ni damaa jàng ci ak tey téere yi nekk ci école bi ma nekkoon ma gis ne lu mat juróom benn junni téere mi ngi fi mu jàllat ma jàng ci ak tey téere yi Abu Hanifa ak téere yi Al-Humaydi waaye xool gi ma ko xool rek jariñaa ci lu bari ndax la ma jëkk jariñoo mooy xame naa ci seen doxi seen jaar-jaar xame ci seen itte ju kawe xame ci seen mën a mokkal xame ci seen mën a jaamu yàlla xame ci seen xam-xam yu tumuraange xame naa ci loo xam daal ku yërut loolu li ma yër doo ko xam mu mujj sax nag mbooleem ñi ma nekk dama leen a xeeb ci ay itte yu kawe ci ay itte damaa xeeb seen itte waaye bokk na ci li dolli itte ba tey di ànd ak borom itte yu kawe ndax tayal day wàlle
ñàkk itte day wàlle moo tax fokk nga tànn borom itte ju kawe nga ànd ak moom ndax nga mën a am itte ndax nit koo xam ne boo àndeek moom loo wax mun la loolu ëpp na kooku day wàññi ittee nit ki booy wut da ngay ànd ak àndoo boo xam ni loo def mu xeeb ko loo ko ni acca mun la acca àndoo bi mel noonu moo mën a soññi nit ci am itte te suñ borom ci alxuraan daf ñuy digal ñuy tànn ay àndandoo yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin na ngeen ragal yàlla te ànd ak way dëggu yi yéen ñi gëm yonente bi it dinu digal ñuy tànn ay àndandoo ndax am na benn xadis boo xam ne dafa xam ne bul ànd ak kudul ab julit laa tashab illa muminan wala yakul taamaka illa taqiyun saw ñamit kudul ku ragal yàlla bu mu ko lekk waaye nag ngir nga xam ni kii ab julit la bu dëggu ngir nga xam ragal na yàlla yow yaa koy testé nag si testé bopp loolu leen sëñ bi digal sëñ bi li mu digal mooy wax tabiri rijal xabli soxba bala ngaa ànd ak kenn na nga ko testé wala tusaahib xumran aw zaraba bul ànd ak ab dof bul ànd ak borom xemamtef yu bari waaye booy tànn ay àndoo it bul ko tànn ci col gu rafet bul ko tànn it ci nit ku jekk waaye na nga xool jikko ndax nee na laa tasdaril abda li xubxil malbasi maa taxaddudin wa kusri danse bul xeeb nit ki mukk ngir col gu ñaaw ak tër bu bari ndax nee na bari na ku tëre fees dell ak yàlla bari na it koo xam ni boo ko gis da nga jàpp ne mooy xutbu raxa mooy xutbu jamono yi fu ne aw turam àgg fa te moo golo ñooyam fa yàlla noonu la ko suñ wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yee saxaaba yi àndaloon ci ay nelaw ñu buur ba bari na luñ mënoon loo xam ne ànd guñ ànd ak borom itti ju kawe moo tax ñu man ko naka noonu Serigne Touba bi mu ñëwee ci réew mi tayal gi mu fekkoon fi mu yóbbu murid yi ku ne xam na ni itti Serigne Touba mooy dox ci murid yi ba léegi waaye nag jamono bu ne dañoo war di yokk weteesu moo tax benn bis ma toog ak Serigne Saliou di waxtaan ak moom ni ko ma ne ko Serigne Touba li muy wax ne mallakanil Qur'aan ak mallakanil kitaab dafa mel ni sunu borom def na ci kiimaan goo xam ne murid yi dégg gi ñu am ci alxuraan néew na ko ko ci am mu ni ma waxuma la ab murid waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel ga nga am ci dara jaam la ko sunu borom defaree daal di ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muhaasiri ci sama daraja la yàlla leerale xolub képp ku jamonoonteeg man borom itti ju kawe nag liy màndargaam mooy ku jaxasoog moom mu puus la boo ko gisee képp ab xaalam situation yi bi muy dund da lay puus ay waxamit daf lay delloo ci yàlla comme ni ko ibnu Ataa'illahi waxe ni laa tashab man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaalu bul ànd ak kudul koo xamante ni boo àndee moom ab xaalam dana la puus ay waxamit dina tegtal yàlla waaye nag xam-xam ak xaal sunu borom moo ko sédd la am na ñoo xam ni am nañu xam-xam waaye amuñ xaal bi am ñoo xam ne xaal bi lañ am waaye amuñ xam-xam bi am ñoo xam ni dañoo boolee xam-xam ak xaal amuñ ñàkk ñaar yëpp xaal bi xam-xamu kese-kese bu antoog xaal moo indi débat yi télévision yi ngeen di gis nii ak werante yoo xamante ni mujj ga dañuy werante ba ni sibire kenn ku ne dem waaye xaal bu antoog xam-xam it mooy muudu yi nekk ci bitim réew te mënuñoo dugal benn tubaab mbaa ñu dugal kenn la ko waral mooy am nañ xaal mais mënuñoo leeral kenn lu ko mën a convaincre pour mu dugg si ci biir yoon waaye ni ñu amee xaal bu ñu ko amee woon xam-xam fu ñu dem bu ñu fa yendoo képp mboolem tubaab mën nañu dugg si loolu mooy léegi waaye nag da di ab tubaab bu ñëwee bëgg a dugg waxoo ko dara lu weesu suñu tubaab morom te waxoo ko nu mu ñàkkee morom waxoo ko leer loolu du dugal kenn kon xaal bu antagu xam la kon ki gën mooy ki boole ñaari melo yi nag la ko mën a maye mooy nga xam jëfe ko al ilmu wal amalu mu mën a may nit ki mu boole ak xam ak xaal borom itte ju kawe nag ànd ak moom day am njariñ lool comme ni nga xamante ni
ànd ak nit ku baax noonu lay amee njariñ waaye ànd ak ku ñàkk itte dafay yàq lu bari comme ni nga xamante ne ànd ak ku bon da lay yàq lu bari. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day misaal ni jataayoo ak ku baax ak jataayoo ak ku bon ni mu ko mën a misaale jataayoo ak ku baax mi ngi mel ni nga jataayoo ak ku yor parfum di ko jaay kooku nee na benn nga jënd mbaa mu may la boo jëndut mayulee it xet gu neex gi jógee ci moom di ñëw moom mënu la ko xet kon tooge ku baax loolu lay jënd benn nga jënd mbaa mu may la boo jëndut mayulee it xet gu neex gi bàyyi ko ci moom di ñëw mënu la ko xet waaye jataayoo ak ku bon nag ni mu ko misaale mooy mi ngi mel ni nga toog kuy upp ab fourneau kuy upp fourneau moom nee na boo toogee moom benn aw ferñeent dana jóg lakk la mbaa mu lakk si yére bu la lëkkul si tàngooroo moom mënut dox si diggante moom fokk mu tàng moo tax jataayoo ak ku baax noonu demee jataayoo ak ku bon noonu naka noonu jataayoo ak borom ittee mbaa ku ñàkk ittee noonu lay wàññee nit ki te jaww muy bii muy environnement bi day jeexital ci nit ku mën a doon day jeexital ci ay jëf day jeexital ci mën a puus ittee nit ki mbaa mu ñàkkloo ko ittee ndax ku ne xam na ni Sénégal ay jamono mag ñi buñ ma san bay ba mbay mi jeex bañ def ko ca sàq ma jàpp nañ ni jeex buñ xëyee dañu dem ci pénc ma toog di xoole ba ngoon jot mu mel ni buñ teeloon a xam itte ju kawe ba fi mu toll nii ndax ay jamono nawet bi daan am muy taw ak doole waaye buñ xasee bay ba am luñ dund rek jeex jàpp nañ ni foofu la itte war a am muy am nga loo dunde kon day mel ni ñooñu am nañ part de responsabilité coono bii gone yi sonn léegi ndax bu fekkoon ni itte jañ war a am amoon nañ ko nëga ni Sénégal day wees fi mu toll nii waaye dañoo xamutoon lu dul bay bu noppee ñu def ko ci sàq ma dem toog di xool léegi noot bépp dañ koy toog moo tax ma ne jaww day jeexital ci itte nit ki di jeexital ci ñàkkloo itte nit ki jaww day jeexital ci mbaaxum nit ki di jeexital ci mbonu nit ki am na benn waay boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali ni dafa am ku rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent daal di laaj ne damaa bëgg a tuub kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf ñu seen kuy jaamu yàlla te amul xam-xam ñu tegtal kooku jàpp ne borom xam-xam la ñu ne ko kee moo fi ëpp xam-xam mu ñëw laaj kooku ne ko damaa rey juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ndax su ma tuubee yàlla dina ma jégal mu ne ko déedéet yàlla du la jégal mu rey ko mottalee ko téeméer daal di jàll laaj ni kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf ñu tegtal ko borom xam-xam bu wóor mu dem kooka ni ko waaw sa digganteeg tuub kay dara dox fi saa bu tuub yàlla jégal ne ko waaye nag fi ngay dund day suuf soo xam ne baaxul ña fa nekk baaxul da nga fay toxoo dem dëkk sàngam ñooñu ñu baax la ñu nga ànd ak ñoom dund ba mu fa jógee dem ba ci yoon wi yàlla jël ruugi bi mu faatoo malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yëpp jëkkante ko malaaka yërmande yi wax ni comme mi ngi setal xolam jublu ci yàlla ngir tuub si daal ñun ñoo ko war a yóbbu yërëm ko malaaka yi mbugal yi ni kii ñoo ko yóbbu ndax musta def lu baax ba ñu werante yàlla yebal jëmm ju ñëw àtte si leen ni leen lu mu doon ñu wax mun leen da ngeen di natt fa mu jógee ak fa mu jëm fu mu ci gën a jege ngeen boole ko fa bañ ko nattee mu gën a jege fa mu jëm ci benn sebre képp ñu boole ko ci suuf soosu loolu day tekki ni jaww ju baax day jeexital ci nit ki jaww ju ba nit noonu ànd bi may wax nag ànd bi ñu jubloo wax nag du àndu daje nii rek ci ab train mbaa ngeen daje ci avion mbaa ngeen bokk ab fonction bu ngeen di liggéey yooyu taxut ñuy wax àndandoo dëgg-dëgg mooy ki ngay tànn fas yéene ànd ak moo xam ab sëriñ la moo xam ab xarit la moo xam wëllëre la kooku li ñu jublu nga tànn bu fekkee ànd rek rombante ci ab train képp la nag mbaa ngeen bokkandoo duggandoo ci avion bi mbaa ngeen bokk fu ngeen di liggéey mbaa ngeen daje ci commerce ma di jënd ak jaayante loolu moom mën ngaa séq ak ñoom lu toll ni loola bu jeexee jeex may wax nag ni dund fii ci Occident réew yi Occident yi ñi fiy dund bu fekkee mën nañoo sos benn environnement bu baax comme nii nga xam ni gone gu fi juddoo di gis lii mën naa am sax mu jàpp ni maa nga biir réew bu fekkee loolu mën naa nekk moom amul benn jafe-jafe loolu xéwal waaye nag ku ne nag war ngay jéem sa kem kàttan pour lu mel nii di taxaw environnement diine ja nga doon dund ci Sénégal ak lañ la yare woon ak la nga xamoon nga fexe ba kër jaww joo ko mën a dunde bu mën na nekk bu mënti nekk nag la gën mooy gaaw tox ci bu fekkee sa itte météo ndax borom itte ju kawe moom mën naa fekk jaww jëpp mu soppi ko
borom itte ju kawe dëgg ku yàlla def mu am itte dëgg mën naa fekk jaww mu soppi ko comme Sëñ Saaliw soppi woon jamono ji ku ne xam na ne jamono Sëñ Saaliw bi mu woote xel comme ñuy gor di dijjee ëkk di gor ay garab nit ñi dañoo jàppoon ni murid yi fàtt nañ liggéey jàpp na daal boo leen laajee xaalis ñu jox la ko waaye liggéey fàtt nañ itteem ju kawe moo tax murid yëpp gëmaat dem dijjee ëkk itte ju kawe kon mooy fekk jaww mu soppi ko ma ni borom itte ju kawe moom mooy fekk jaww mu soppi ko bu fekkee nag sa itte kayut li baax mooy nga mën a sos environnement bi mel nii mbaa nga tox waaye Afrique muy sowu jant bi surtout Sénégal ña fa dugal diine ay commerçant la ñu woon yoo xam ne dañuy ñëw di commerce si waaye seen itte nag ak seen pas-pas ci lañ doxale diine ba diine tasaaroo ci biir sowu jant boobu loolu la Sëñ Bay Jaxate wax ne murit bu dëggal dafay dog lëf nde lëf du ko dog day cor lëfit dal di waaxu yi wéy ndi lëf du ko cor murit bu dëggalee mooy fil dara kay waaye dara du ko fil kon tombu ñeenteel bi ñu indi ci ay échantillon ci borom itte yu kaw yi ka ci jëkk mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dirub ñaar fukki at ñett ci la taxawal li mu taxawal am na sax ñenn ci tubaab yi xalaatkat yi ñuy wax ni Muhammad dir bi mu taxawal diine ji doxub junni at la waroon doon 2300 mu dox ci doxub junni at puus ci saxaaba yi dirub ñaar fukki at juróom yooyu mu xare ci ñaar fukki xare ak juróom-ñaar yoo xam ne moom moo jiite xare ba ñam yabal ci ay armo te demut mat na ñeent fukk ak juróom-ñaar saxaaba yi doon na ko ci itte ju kawe jooju Abu Bakar Omar Ousmane Ali ku ñu wax Rabi'a Aslami yi nag li ma dul wax ci itte ju kawe mooy fokk nit ki day aj itteem ci yàlla loolu mooy itte yi gën a kawe Rabi'a Aslami yi kenn ci saxaaba yi la dañoo andi alal ju bari mu jógee Bahrain mbooloo mi wër yonente bi ku ne di laaj yonente bi jox ma nangam loo ko laaj mu jox la kii ni ko jox ma nangam mu la jël kii ni jox ma mu la jël Rabi'a ñëw toog ci wetam waxu ko dara yonente bi ne ko doo ma laaj dara mu ne ko ndax su ma laajee da nga moo jox mu ne ko waaw mu ne ko li ma lay laaj mooy ànd ak bokk ak yow fu ma nekk yow ci aljan mu ne ko te amoo leen looy laaj mu ne ko déet loolu képp laa soxla mu ne ko kon nag na nga ma jëmbalee ci sa bopp julli yu bari sujjóot yu bari fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujjóot mu mel ni kon itte bu kawee it fokk nga jàppale ko nga firndeel ko nga firndeel ko ci lu lay may itte ja lu ko mooy nag ay mbéti kese lay doon loolu fiiroo loolu ak xisab ku ñuy wax Madu Fall alxuraan loolu Sëriñ Saliou ci bopp moo ma ko nettali boppam ni dafa ànd ak ay naar ñu ñëw ci sëriñ bi kenn ku ne ci ñoom wax la doon ay tànkam mu ni Madu Fall yow lu say tànk mu ne ko man de sama mbokk yëpp dañoo mokkal alxuraan te mokkalu ma ko ma bëgg nga defal ma mokkal alxuraan te xam naa ne mën nga ko sëñ bi ne ko te amoo benn itte boo am budul boobu mu ne ko déedéet itte bi mooy sama itte sëñ bi ko baax na mën ngaa def ba mu demee ba benn bi sëñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko laqannaaka alqur'ana wa tafsira wa tawil jox nañ la alquran ak tafsir ak tawil daal ne ko taril dóor ci boobu ne ko taril mu tari ba tari ñaar fukki isib mu ne ko baax na mën ngaa dem beneen ba mu def ko muy ñetti fan mën nga koy doxal kon itte ju kawe dëgg mooy seet la nga jàpp ne dafa jomb nga taxaw ni war naa mën a nekk ba noppi nag sàkku naka noonu borom ñeenti ngir yi seen itte ju kawe tax na fu turu islam àgg seen turu àgg na saa boo nee imam Malik ñëpp xam nañ ko boo nee Shafii yi ñëpp xam nañ ko boo nee Abu Hanifa ñëpp xam nañ ko boo nee Ahmad ñëpp xam nañ ko lépp itte ju kawe moo leen ko may moo dem ba seen tur lëkkoo ak turu diine islam naka noonu kilifa tasawuf yi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Achadali Cheikh Ahmad Tijani ku ci ne fu diine àgg rek seen tur àgg na te loolu itte ju kawe la Sëriñ Tuubaa nag ab école la buy jàngale itte ju kawe moom du ma ne dafa am itte ju kawe mooy day jàngale itte ju kawe moom ndax digganteem ak yonent bi mat na junni at ak ñeent téeméer te ni Sëñ Abdul Ahad nettalee ni dafa nekk di def li i'tikaaf ci jàkka ji Sëñ Mbàkke Madina doon tabax jamono yi ci Daaru Xudoos yonent bi feeñu ko ànd ak ahlu Badar bi mu laajee sëriñ bi ne ko loo bëgg dane ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk mu ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret weesu na te la ci mën a boolewaat day ak ab nattu lay doon boo xam bari na ku dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu li nga bëgg te bu ci duggee day dem ba ci biir du ko mën a dékku te boobaa dina ko dox yàqule ba faaw te yow day da ngay sama waay bopp yoo xam bëgg lu ma loolu
ne ko ñetti weer moo la te doon xutba sama bés ni ko tey mën nañ la ko tëbal nga doon ko nee na Sëñ Tuubaa ne ko loolu de baax na lool waaye nag sama gis jël na loolu mel ni kon itte ju kawe laan dañ koy jàng ci sëñ bi ndax dañ sama gis bi jël na loolu mu ne ko kon nag bisimilah waaye nag dëkk bi da nga ko aar ba lu la naqari mën la fi fekk te mbir yi ci ay naqar ak tis képp lay tegu ba mu génnee dëkk ba dem Mbàkke Bari fa la nattu ba tàmbalee mu dem juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bis bu set danañ ko teg ci ab nattu loo xam ne dana ko fàttaloo nattu démb ngir ay coon waaye nag dem na ba la bëggoon mu am ko ba wax ni shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badri ñu xamee ci ne itti ji koy mën na lu ne yàlla seere na ne kenn laa ci ahlu badr mu yar ci magi murid yi yar ci ay doomam da tàmbali ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci Sëñ Murtala ku ci ne rek itte ju kawe nga yor Sëñ Saliou bokk di moo jaay la fi jóge dem ba am 90 ans jënd 220 tracteurs ku ne xam na ne bu fekkoon liggéey bi du ak jàmm yàlla du ko def waaye nag daf noo dajale ñun ñëpp ñunu damaa bëgg ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi ndax yàlla kenn du ko woon ginnaaw ku ko woon ginnaaw kenn doo xam foo jëm 220 tracteurs ginnaaw boo amee 90 ans loolu itte ju kawe lay teg mu mel ni kon loolu li ñu ci jànge rek mooy itteem ju kawe ak it ñu jànge ci it ni liggéey jaamu yàlla ndax xadis yonte bi sansu dafa wax ni dafa am benn xadis yonte bu wér bu wax ni boo yoroon njëmbat di ko waaj jëmbat mu wóor la ni bis penc ngi taxaw boo ko mënee jëmbat bala moo taxaw na nga ko jëmbat gaawal rek jëmbatal bul wax mukk ni jeex na naa ci génn yor nga looy waaj jëmbat bis penc di taxaw nii na nga ko jëmbat balaa bis penc taxaw boo ko mënee ndax aw yow ca nekk kon bu ñu xoolee histoire àddina ba mu jeex borom itte yi li fi taxaw ñoo ko fi taxawal ala qadri ahli al azmi tati al azaim ci kem ni borom itte yi toll rek noonu la mbir yu kawe yi taxawe wa tati ala qadri al kirami al makarim waaye borom itte yu kawe dëgg-dëgg it day nekk di dundal waxtoom waxtu yi mu nekk moom lay reconnaître du xool gannaawam du xool kanam ndax maa mada faata li wéy jàll na wala mu amalu xaybun lii ñëw xaybu la wala ka saatu lati anta fiha borom itte ju kawe dëgg-dëgg day dund waxtu wi muy dund rek jàpp ni mooy lépp dañuy dund wax ci yonent bi sama wax na ngay juróom a ngi ni yoo xam ne nga ko jël jëkk juróom na nga jël sag dund jëkk sag dee jëlal sag wér jëkk ngay wérati boo amee ak féex na nga ko jël ndax ak ñàkk ak ay soxlaa yi ngi ñëw sag ndaw na nga ko jël jëkk ngay màggat ndax màggat a ngi ñëw booy dund it gaawal jël ko ndax dee ngi ñëw moo tax sëñ Saliou daan def day dem bay waaj a jóg bi jafe ci moom boo ko bëggee jàppale mun la ëpp naa def ndax tëlee kenn du ko gàttandu tëlee kenn du ko gàttandu ndax saa bu ñëwee mat sëkk tëlee kenn du ko gàttandu ndax saa bu ñëwee rek doy sëkk moo tax am na ci borom xam-xam ñoo xam ni seen itte ju kawe àggoon na ci am na ci koo xam ni toog na di jàng di liir soxna si ñëw ni ko reer bi mun ko xaaral tuuti mu dem ba ci kanam mu ñëw ni ko reer mun ko xaaral tuuti ba mu demee ba sonn moom soxna si dafa ñëw jël kuddu gi di tibb di ko sexal ba mu reeree ba nag mu jël ndox mi jox ko mu galande ko ba fajar mu ni ko indil ma reer bi mu ni ko reer nga bu yàgg ci reer na te yow ko ngir itte am ñoo xam ne seen itte àggoon na ci diir bi ñuy neenal sax bu ñu nekkee ci wanag gi sax dañ koy bañ fañ toll woon ci ab liir dañuy jox mu toll ca wetu duus ba di jàng ca kaw ñuy dégg ngir ñu bañ a sànq benn temps am na ñoo xam ne ci suuf yi daanañu wàccee alxuraan bis bu set am ñoo xam ne danañ ko jàng ñaari yoon ci bis bi am ñoo xam ñetti yoon am ñoo xam ñeenti yoon am na ñu ko daan jàng ba juróom ñetti yoon ci bis bi da lépp itte ji kawe daa mat a xam ngir fi nga toll nga natt fi sa bopp yow ba xam yow foo toll léegi lu am solo itte ju kawe nag dafa dàqoonte ak topp bakkan moo tax Sëriñ Tuubaa dafay wax ne al akla qallil wal manaama yaa murit na nga néewal sa lekk néewal say nelaw yow talib bi wala tuxaalitil lazi laysa fi te bul jaxasu ba mu njëriñ kon loolu mooy itte ji
bala maa jeexal xisa bi ma sëñ Seexum sëñ Saliou nekk li ne sëñ Abdou Lahad ko wax sëñ Abdou Lahad daf ko wax ni ko damaa demoon ci borom daaru maam Thierno nee na maam Thierno ni ko mën naa laa jox aw fas mën naa laa jox dugub lu ne mën naa la jox waaye nag benn baat laa lay jox boo xam ne fa sa bàyyi àgg moo ko fa eggal muy ko loolu mooy dana mu ne ko mooy jom sëñ Cheikh nee na sëñ Abdou Lahad daf ko wax ni ko yow itam jox naa la baat boobu kon nag ñuy daaneele ñuy tëje rek fukki mbir yoo xam ni Ibnu Xayyim dafa wax ni fukki mbir ngi yoo xam ni dafa sànku kenn du ko jariñu ba jëkk mooy xam-xam buñ jëfewut xam-xam bi lu mu bari boo ko jëfewut dafa sànku dangaa sànk sa dund rek ci xam waaye serul moom la sëñ Bay Jaxate wax ni xam-xam bu deeful jëfeeku sox bu tekku la yam xam àll boo bañ a bay xam wacci wecc na ko xam àll boo bañ a bay xam wacci wecc na ko jëf juñ sellalut dafa sànku ndax sonn nga ci te du am njariñ alal li fekk financé woo ko alal joo financé wut du am njariñ ndax du la amal njariñ adduna du la amal njariñ àllaxira li fekk da nga koo teg ni rek amaguñ njariñ day sànku naka noonu xol bu ak bëgg yàlla nekkut xol boobu sànk nga ko naka noonu yaram wu sonnalut yàlla ci jaamu ko liggéeyalu ko yaram woowu sànk dafa sànk naka noonu mbëggeel bëgg koo xam ne tënku wut ca ngërëmul ka ngay bëgg boo bëggee yàlla fokk nga jëf lu tënku ci li mu bëgg boo ne bëgg nga Sëñ Tuubaa fokk nga jëf lu tënku ci bëgg-bëggam boo ko defee rek mbëggeel googu dafay sànk waaye du am njariñ waxtu it boo ko sànkee ba dabaataloo ci lu la rawoon fagg woo ci lu ak seegutoon waxtu woowu sànkoon desu ko jariñu xalaat buy wëndeelu rek ci lu amul njariñ misaal bi ma ci joxe mooy nit mën naa fanaan ci YouTube bi internet bi YouTube bu mu dugg jàll ci beneen ba yóbbu ci ñeenti waxtu bu xoolee lu mu ci jariñoo du ko yëg du gis lu mu dara lu mu ci jariñoo moo tax xalaat buy wëndeelu ci lu amul njariñ dafa sànku dafa mat di moytu naka noonu liggéeyal koo xam ne liggéey ba doo ci am payug yàlla te fayu la ci àdduna pertement booy liggéey na doon koo xam ne da nga ca yaakaar ci moom yàlla mbaa mu doon ku lay fay boo fi jógee teew mi teew but loolu pertement naka noonu ragal mbaa yaakaar lu dul yàlla boo ko defee ragal googu ak yaakaar googu dafa sànku mun nag li ci gën a sànku nag mooy sànk ab xol ak sànk waxtu ñaari sànk yooyu moo yées ci sànk yi ñoo ngi dellu di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñ di sant mbokk yi ci teewlu gi ak rafet njort gi di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax ñu jariñoo ko di ñaan yàlla mu musal leen nangul leen taalibe ba Sëriñ Tuubaa bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla def ñu doon taalibe yi Sëriñ Tuubaa bëgg yàlla na suñu borom def ñu doon jaam yam gën a tànn ci jaam yàlla na yàlla def ñu bokk ci ña Sëriñ Tuubaa di ndamoo ëllëg ci kanamu nit yàlla yépp di ñaan suñu borom defal ndimbal defal tawféex defal dégg ak topp ak jërë jërë ngeen def asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. bismillahi rahmaani rahim. waaw bisimilah waaw jël na ko waaw bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Bass ñu ngi yëkkati suñu kàddu di la sant ci turu mbooloo mi yëpp. liggéey bi am na solo waxtaan wi bari na njàngale yu mu ëmb. yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. ñu ngi sant bu baax ci delloosi nga delloosiwaat ne ñun dañoo war a nekk ñoo xam ne lu baax rek lañu war a bëgg. te lu baax la ñuy bëgg it danoo war a bëgg la ca gën a kawe. wax nga ne àdduna bonul yi fi nekk mënees na koo jëfandikoo waaye ku ci sa yitte yem da ngay bokk ci ñi alquran wax ne dañuy mel ni ay bàyyi ma wala bàyyi ma sax tane leen. kon jànge nañ ci ne ab dongo ab murit la muy wut dafa war a nekk la gën. bu dee ci taalibe gi buy xool la gën la war a roy. bu dee ci bëgg-bëggi àdduna yi la ca gën la war a roy te mooy dara bañ a dox digganteem ak defar àllaaxiram
wut ci àllaaxira yi am solo la. am na ay laaj yoo xam ne jot na fee rot bi ci njëkk sëriñ Bass dafa mel ni seetlu la boo xam ne ci biir waxtaan wi da ngeen a wax ne yitte nit balaa koy am dafay xam maanaam bokk na ci yi ñuy wute yitte xam mel ni boo ko doon natt ci baatub yitte woo dara da ci am ci barab jàngale loolu xam ne mooy gindi nit moom di ko teg ci xam-xam dafa mel nit ñi dañ koy won ginnaaw saa su ne dégg jógee dem xam nge xamu àdduna yitte la ci lim yu bari nit ñi fii lañu ko jànge diine bi ngay wax wala yitte xam-xamu yitte woo lu baax ndax dañoo am leneen lu dox suñ diggante ak moom ci seen seetlu wala ndax danoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan rek ndax càggante ak doomu aadama la ndax seytaane la ndax lan la daal ndax dafay mel ni sëriñ bi ci dundam it junj na ne daanaka dara loo xam ne day dox seen diggante wala kenn kuy dox seen diggante ak wut xam-xam kooko ndawal seytaane la bal xalifaab la sax nag far kon ñu ngi delloo si loolu benn laaj bu mel ni seetlu la ngeen wax ñu ci seen gis-gis comme borom xam-xam lan moo waral ñàkk yitte jooju wala yitte ju suufe jooju ci xam-xam waaw bismillah waaw jërëjëf sëñ Ahmad loolu day mel ni xam naa bu dee xam-xamu diine bi ñu war a sàkku la moom Sëriñ Tuubaa daf ko firi ba noppi daf koo leeral da leeral la tax ñu sàggan ci mooy seytaan neel pexam seytaan ne neel dafa wax ni wa min makaidi llaini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina ani taalim kon danañ xam ni pexe seytaane kon moo dox diggante nit ñi ak sàkku xam-xam bu leen di jëriñ ngir jëm yàlla mu mel ne kon seytaane moom laa doon wax tey jii ni sëñ Saliou benn bis wax nañu ko nit ñi de dañ dul bàyyi xel seytaane te lu ëpp lu yàqu moo ko yàq daal ni sëñ bi musul na ci ay yoon ba andi nu bayitu wa bi shaqawati turidi seytaana li gayri ma malaktuhu awtaan loolu kon pexe seytaan la waaye li ci desaatit mooy gidd buñ ko amoon gidd ndax sëriñ bi wala boog ma tàmbali ci yonente bi sax yonente bi dafa fekkoon ay nit ñuy gëlas jëmuñ fenn mu puus leen kon suñu borom dafa jaarale seenu jàll ci kaw mu indi leen gidd bu leer jëmmi Sëriñ Tuubaa it ku ne xam na ni bi mu ñëwee Sénégal la mu fekkoon kenn natt bi ko muy jëmuñu woon fenn waaye itte ju kawe ju ko suñu borom defal moo alimenté nit ñi ba ñu am itte di dox jamono bu ne nag ginnaaw bu pexe seytaane jàllee la ñuy xañ itte mooy ñàkk ku nu giide ñàkk borom itte ju ñuy gis muy dox ci itte bañ mën a topp ay tànk waaye saa buñ koy am rek di jàll ndax nit ñi lu ci ëpp nag dañoo baaxoo sax di géem ba ñuy gis lu leen puus ñu jóg moo tax kon loolu moom ndimbal yàlla waaye la war a doon nañuy ñaan su borom daal mu may nu lu mel ni lu mën a yeewaat itte yi pour nit ñi mën a am it ñàkk a jàng ngi xam-xam nag loolu moom pexe seytaan la comme ni ko sëñ bi waxee rek jërëjëf bismillah li ci topp kii ay bayit lay firilu dafa wax ne ñu firil ko mi ngi sàkku ñu firil ko raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umri qad qubila